أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على رسوله الذي جاء بالهدى والدين الحق، فكان غير معلم وأعظم هاد للبشرية، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن مولانا أبي العباس أحمد بن محمد بن سالم التجاني، سقانا الله من بحر فيضه بأعظم الأواني. وبعد، إخوة الإسلام والإيمان والعقيدة، نحييكم بتحية الإسلام ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ni déglu, gannaaw ba ñu tàmbalee suñuy wax ci turu yàlla, noo ngi dellu di sant borom bi subhanahu wa taala, di julli ci sangi-sanga yi te mooy seyduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di kañ sëriñ si muy Cheikh Seydi Ahmed Tijani radiyallahu anhu. gannaaw loolu noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di jiital ci nuyoo bi ak ci ziyaara bi sunu xalifa général di sëriñ Babacar Sy Mansour, di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala yàlla dooli ko wér te delloo ko yàggal ci suñu kanam, seen bi mag ñi mu yenu fa tabaarakallaahu yàlla mi ko yen yàlla na ko taawul ba mu woyof tooy. yàlla musal ko ci seytaane nit ak seytaane jinne, musal ko ci noon bu nëbbu ak noon bu feeñ, musal ci njabootam, musal ci sunu njaboot, musal ci njabootu mboolem jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu yàlla bàyyi ko xelam ba mu àggale ak sagoom te mu yeex. fa tabarakallahu di nuyu di jël sunu nuyoo ci mboolem sunu kilifay diine ak mboolem sunu kilifay aada di ko teg ci loxoom mu jotaleel ñu ko. waaye di nuyu suñu buntu ci kër Seydi Hadji Malick muy Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy ibnu Cheikh Seydi Mouhamadini Mansour. fa tabarakallahu di jël suñu nuyoo ci mboolem ñi mu bokkal maam Demba Bunna di ko teg ci loxoom, fa tabarakallahu mu jotaleel ñu ko. bismillah. neena wa yaxrumu alayhi alkadibu walxibatu wannamimatu walkibru walujbu wa riyaau walsumuatu walxasadu walbuxdu wa ruyatu lfadli ala alxayri walhamzu wallamzu walabasu wasukhriyatu wazina wannazaru ila alajnabiyati wataladudu bikalamiha wa aklu amwali nnasi bi xayri tibi nafsin wa aklu bishafaati aw biddiini. moo tax Cheikh Seydi Abdirahman radiyallahu taala anhu neena wa yaxrumu dana xaraam wala wa yaxrumu xaraam na alayhi ci mukallaf bi, alayhi ci jullit bi, neena alkazibu fen. neena fen xaraam na te mooy wax joo xam ne dara amu ca ak a xaraam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena, yonent bi neena maa ngi leen di wattandikuloo fen ndax fen daf lay jële ci dëggu gi nga dëggu indi la ci kàccoor, te kàccoor du la yóbbu fudul safara. dégg nga am na ñoo xam ne nag fukki baat yuñ la wax benn ba moo cay dëgg, la ci def ay fen la. dafay am ci ay nitam. daanaa faral di wax ne am na ñoo xam ne fen seen deret la, day am ci nit ñi. am na ñoo xam ne bu ñuy waxtaan seen dënn bu tàngee rek commencé na noo fen. mooy li xale yi naan moteur bi bu tàngee rek commencé nay fen. léeg-léeg nga dégg mag ñi naan nga tudd diw ñu ne kooku nga xam ne kooku de lu mu la wax lu dul diw la nangam la sant, waxul dëgg. waaw fen baaxul. dégg nga nee na wa yaxrumu xaraam na alayhi ci jullit bi
alayhi ci mukallaf bi alkazibu fen xaraam na. yàlla nee na yomal qiyaam bu ngeen ñëwee sawara jahannama di ngeen fekk fenkat yi lakk ba seen kanam yi ñuul lu leen ko yóbbee mooy kàcc rek fen. kon ku daan fen sunu njàngale tey jikko yi ñuy jàngale kenn ku ko ci yor rek ba yóbboo nga bàyyi ko. ku daan fen bàyyil fen. dégg nga waxuma la sa digg ak yàlla waaye war nga rus malaaka ñoo la séq. dégg nga de maa yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. waaw yàlla nee na du ngeen génne ci wax ndere bu ñaari malaaka ñu ngi leen séq mooy raqib ak atid. raqib moo nekk sa mbaggum neejoor atid moo nekk sa mbaggum càmmeñ. kon rusal malaaka yi. boo demee nag ba doomu aadama yi xam ne fenkat nga dootoo amati dignité soof nga ndax loo même boo waxee dëgg sax danaan lu muy wax du dëgg. moo tax mu ne wa yaxruma xaraam na alay ci jullit bi alkazibu fen. nee na wal xiibatu ak jëw tamit xaraam na. waaw wala yaxtab baadukum baadan ayuhibbu ahadukum an yakula laxma aqihi maytan fa karextumuhu. yàlla ko wax. yàlla nee na ndax bëgg ngeen seen mbokk dee. waaw ñu jox leen paaka ne leen lekk leen ko bañ leen loolu. ndax bëgg ngeen di lekkante ci seen biir. kon bu ñuy wax dëmm piir mooy jëwkat bi. daa la ci nettali benn xisa nga xam li may wax mooy kuy jëw mooy dëmm piir. sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa nekk ci kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu am benn jigéen bu soxla yonent bi comme ni ñuy ñëwee di soxla kilifa yi. ndaw si yàlla binde ko loos wu gudd. bi mu duggee ba génn sayyidatuna Aïcha dalli ne waaye kii loosam wi moo gudd. ba mu waxee loolu yonent bi dégg ko dalli ne ko Aïcha tuflil yaa ngi lekk jàmbur bi. Aïcha tufli deret xoolal lumbu yàpp la tufli ak deret. yonent bi ne ko gis nga yaa ngi doon commencé lekk jàmbur bi. Aïcha dalli ne ko pourtant li ma wax mu ngi ci moom loos wee gudd ma ne loos wi daa gudd. yonent bi ne ko jëw nit ki mooy nga waxal ko loo xam ne mu ngi ci moom. boo waxee loo xam ne nekkul ci moom loolu ay fen la. waaw lu jafe mucc la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki jëw nit ki nee na nga dem jéggalu ko ba mu jéggal la. nga jéggalu yàlla ba nga xam ne moom ci boppam yàlla jéggal na la. nee na yaa ngi bokk yomal xiyaam ci kuréel gu mujj guy dugg àjjana. boo dee dugg àjjana kuréel ga mujj. xoolal nag ñi nga xam ne ñoo ciy xëy di ci gontu. grand place yeeg yàlla na nu yàlla jéggal sunu mbokki jigéen ñi. am na ñoo xam ne ci deru gor ñi la ñuy xëy ci la ñuy ndékki ci la ñuy añ ci la ñuy njoganal ci la ñuy reer. te du nu jéggalu ji sax ba dee. léegi nag ki nga xam ne def na ko moom ci boppam mu dalli jéggalu ca na mu war a jéggaloo ba yàlla jéggal ko ka mu doon jëw jéggal ko ñu ne kooku bokk na bu ëllëgee yomal xam bu naroon dugg àjjana ci kuréel gi mujj dugg àjjana ci lay bokk mooy ñi nga xam ne bu ñu duggee rek ñu tëj buntu yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni benn jëw boo jëw Ibrahima Gambi benn jëw bi nga ko jëw Alioune Badara jëw na Ibrahima Gambi nee na jëw boobu nga ko jëw moo gën a foor fanweeri njaaloo. ku njaaloo fanweeri yoon la mu yenu ci bàkkaar yépp yow nga jëw benn jëw rek mu ëpp doole boobu. kon ku daan jëw na nga ko bàyyi. dégg nga nee na wa yaxrumu xaraam na alayhi ci jullit bi alkazibu fen wal xiibatu ak jëw. yéen waa daara ji bu ngeen may toog da ngeen may jëw rek yéen ñii waaw da ngeen may jëw waaye baal naa leen dégg ngeen mënul ñàkk nag mënul ñàkk waaye baal naa leen dégg nga nee na wa yaxrumu am na yoo xam ne dama koy dégg nag de am na yoo xam ne danañ ko dégg de nee na wa yaxrumu sëriñ Mansour sama sëriñ yana yàlla dolli leeram dafa yebal ku ni wax Alaaji Njaay ak ñoom Yoro Njaay ak ñoom Faal Caaroy ñu jël camion bi war a dem Mboro
dal li jëli ngooñ bi ñu demee ci yoon bi di ko jëw ci oto bi naan sëñ bi daal moom daal liggéeyam xamul naaj na xamul mu ngi taw moom daal bu bëggee rek danaan jóg leen rek bi ñu demee ba ñëw toog ci kanamu góor gi ne leen doomaraam man ngeen di jëw yow Alla Njaay nga ne lan Yoro Njaay yow nga ne lan jaar xoole ku nekk mu jaar ca la nga waxoon ñëpp na yàgg di xoole mu ne leen doom dama leen di baaxe fu ngeen may jëweeti bu leen tudd sama tur waaye fu ngeen may jëwee lu mu sori sori bu ngeen tuddee sama tur yàlla dana tàggat ngelaw li dugal ko sama nopp bi moo tax mu ne wa yaxrumu xaraam na alay ci jullit bi nee na alkazibu fen wal xiibatu ak jëw nee na wa namimatu ak rambaaj mooy ñaar ñu ànd nga fexe tàqale leen kookoy rambaaj ñaar ñu ànd nga fexe tàqale leen daana am ci daara foo dem fekk ko fa rambaaj koo xam ne ñaar ñu ànd lay bañ dina fexe féewale leen ñii di féew diggante jëkkër ak soxnaam ñii di féewale diggante rakk ak mag ñii di féewale diggante dëkkandoo yi nee na ñoom ñëpp ay rambaaj lañu bu dee ci wàllu soxna nag nga fexe ba tas sëyub jàmbur jaxase leen donte la ngay wax seen diggante dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ni képp koo xam ne fexe nga ba tas ab sëy ci diggante ñaari way dencante yonent bi nee na xaw ma kan de waaye yow xetuk àjjana du la xeeñ ku xetuk àjjana xeeñul doo dugg foofu yaa ngeen dégg mag ñi naan màggetug yoor yi mooy yenn mag ñi nga xam ne defatuñu dara toog ci kër yi jaxase kër yi bu ñëpp bu see borom kër yi liggéeyee ñu muuru dugg ci kër yi yow faatu yow yaa ngi toog rek sa jëkkër ji ban heure lay wàcc nga ne ko 6 heures mu ne toogal fii ra day xëy rek nga dégg ñu ne takk na soxna am na feneen fu muy jaar wala boog ñu naan la yaa ngi toog rek sa wujju wi xam nga ni ñoom tooguñu dama laa bëgg a yóbbu ci seetkat dama laa bëgg a yóbbu ci ab sëriñ nga gën a jubóog sa borom kër bu kenn dox sa diggante ak moom yooyu foofu lan lay jaar ba jaxase la soppi la yooyu ay rambaaj la yaa doon yàlla musal ci rambaaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis ne rambaaj annamaamu laa yadxulul janna yonent bi nee na rambaaj du dugg àjjana ñu waxaat ci beneen hadis ni nee na suufu jahannama ca suufa suuf rambaaj bi fa lañ koy ruur ca suuf boo taaloon ab sébbu bëgg a lakk sa ñaam bi wala sa pombiteer ni nga koy ruure ci biir dóom bi yéen taalibe yi xam ngeen li may wax rambaaj noo lañ ko def ci safara dégg nga ba tax na moo tax mu ne wa namimatu ak rambaaj dégg nga de am na benn waay boo xam ne dafa amoon jaam dem ca marché ba di ko jaay jaam bi dafa rambaaj mooy sikkam dafa rambaaj mu ne maa ngi jaay sama jaam ñu am benn waay ñëw ne ko jaam bi nag lu muy jar mu ne ko dama koy jaay waaye dafa rambaaj waa ji ne ko amul problème rambaaj kay garaawul mu jënd jaam bi yóbbu ko ca kër ga nga leen déglu xisay bu baax mu jënd yóbbu ko ca kër ga ndekete jaam boobu moo nar a tas këram rambaaj la xeeboon waaye déggal ni mu def jaam bi daa ñëw nekk ci kër gi di liggéey ba mu yàgg mu fekk soxna njaati géem bi mu daldi ne ko est-ce que yëg nga ne sa boroom kër daf lay bëgg a wutal wujju kooko kaas ba mu yoroon mu tiit ba kaas ba wadda toj mu ne ko ngani mu ne ko kay daf lay wutal wujju soxna si di pat pati daldi ne ko léegi nan laay def jaam bi ne ko loolu amul problème man mii am na lu ma yàlla may waaye nag da ngay fexe sa boroom kër buy nelaw rek nga jël paaka dem daggal ma ci catu sikkim bi kawaru sikkim bi indil ma ko dinaa la ci defal loo xam ne bu soobee yàlla doo am wujju wax na ko ndaw si ne ko waaw waa ji roccee ko ndànk dem ci jëkkër ja dali ne ko yëg nga sa soxna si dalaa bëgg a rey mu ne ko rey mu ne ko dégg naa muy waxtaan ak ay moroomam nee na day bàyyi ba ngay nelaw mu indi paaka rey la boroom kër gi dali ne ko déedéet xanaa waa ji ne ko demal nga nelaw lul seet boroom kër ga dem tëdd di xaranlu li mu dem ca ndaw sa dali ne ko mu ngi nelaw ndaw sa dali jël paaka
di yoot ba jàpp ci kawaru si sikki mu jëkkër ji dem bay dagg rek jëkkër ji ne tëfit loxo bi yeewu ne ko aha kon li ma doon wax dëgg la danga maa bëgg a rey dali nangu paako bi rek jam ko ndaw si seddo guy léegi nag mbokki ndaw si dali ñëw rey waa ji ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk say mbokk takk ay fas ay junni fas di xeex muy xare boo xam ne kenn xamul ñaati junni bakkan ñoo ci tëdd lu ko waral du rambaaj wolof nee na da ngay xeeb xal mu lakk sa dàgg lii aayul nangam dégg nga moo tax mu ne wa namimatu ak rambaaj xaraam na nee na wal kibru ak rëylu doo ko firee ak rëy kenn rëyul ku dul yàlla rek a rëy moo tax baat bi boo koy firi doo ne wal kibru ak rëy déedéet kenn rëyul yàlla moo rëy dégg nga de kon da nga naan wal kibru ak mooy ngandalu xaraam na dox ci suuf di jaay di xugaliku di yëkkati ay mbagg koo gis defe ne yaa ko gën ku lay nuyu nga di ko nuyoo cati baaraam wala ku la nuyu boo koy fay di ko faya bakkan ngir xeeb nit ñi ak lu la yàlla mën a may loolu dafa xaraam kon wal kibru ak rëylu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne nee na lu tolli peppu zarra ci rëy bu nekkee ci sa xol nga deewaale ko safara nga jëm moo tax mu ne wal kibru ak rëylu wal ujbu ak yéem jëf Ibrahima daa fanaanee naafila démb liggéey na salaatu nuur waaye mu naan démb salaatu nuur dama liggéey naa salaatu nuur nangami ràkk werda naa lii maanaam loolu mu def dafa rëy ci moom wala boog mu saraxe Ibrahima saraxe na bàyyi sarax boobu mu saraxe rëy na ci moom ba fu mu nekk rek mu ngi koy tudd la alquran wax wala tubtilu amalakum bu leen yàq seen jëf bu leen def lu baax ba pare di ko yàq boo defee lu baax xoolal loolu bul ko gisati yàlla tax nga def ko waaye di ko yéem déedéet bu dee ci wàllu jaamu yàlla waroo jaamu yàlla lu mu metti waroo koo gis ndax benn noyyi bi ngay noyyi mënoo ko fay yàlla boo doon jaamu yàlla ba say cëri di dagg waroo ko gis kon wal ujbu ak yéem jëf dégg nga de nee na war riyaawu ak ngistal xaraam na nit ki dina julli di ngistal nit ki dina maye di ngistal nit ki dina saraxe di ngistal dégg nga de waaw yooyu yëpp day am ngistal ci wàll gune nga ko mën a defee yàlla nee na ngistalkat yi bu ñu ñëwee yomal xiyaam ngir yaakaar seen pay bu ma leen war a fay ca lan doon def yàlla nee na dama naan amu leen fi fay dem leen ca ña taxoon ngeen di ngistal waaye fii amu leen fi dara xam nga lu mel ni politiciens yi ak ñeneen nga xam ne bu ñuy mayee dara moo xam ci hôpital yi la moo xam ci daara yi la wala ci jàkka yi caméra yi topp leen di ko filmer ñu koy yóbbu ci télé yi loolu ngistal la. bi ma nekkee Cap Manuel ci kaso bi am na ñu am solo ay taalibe cheikh jóge kër Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waaye Amérique la ñu ne ñu indi fa ay matelas yu bare ak ventilateur bi ñu ñëwee génn kilifa gi woo ma ne ma dama bëgg nga santal ma leen waaye keroog ñoom dañoo yëkkati ne bu nu sañoon kenn du nu filmer ci portable li ñu def dañ ko def te yàlla tax bokk na ca la ma leen sant keroog pourtant lii mënoon ngeen ànd ak caméra ndax nit a ngi joxe loo xam ne nii tolul nii ànd ak ay caméra ñu koy filmer kon loo leen di joxe ngistal baaxul yow doo julli gaa yi ne dañuy julli rek nga dali jóg julli yaa ngi ngistal ak yeneen nit ki dina weer da sa di ngistal yaa nuñ ci yàlla musal ngistal nag doo ca am peegu yàlla nee na war riyaaw ak ngistal wa sumaatu ak déggatal xaraam na xam nga luy déggatal Alioune Badara dafa jël yére may ko sëñ Mansour bam ko koy may kenn yëgu ko sëñ Mansour sol yére bi jaar nii Alioune Badara naan xoolal Mansour maa ko may tiset bi maa ko may jiin bi xoolal amatoo ci yàlla dégg nga nit manqué na dépasse ñëw diis la ne la awma dépasse nga yëkkati dépasse bi jox ko mu togg ba pare
nga naan pourtant li mu añee maa ko jox su ma ko jox woon du togg añ xoolal amatoo ci yàlla dégg nga kon loo def ci lu baax noppil boo ko waxee yàlla génn ca loo def ngir jëmmi yàlla ma ne boo ko defee ba pare fàtte loolu dégg nga de moo tax lépp dafay dellu ci wala tubtiloo amalakum bu leen jëf ba pare di ko yàq dégg nga nee na wal xasadu ak kañaan iñaan xaraam na yonent bi wax na ko iyaakumul xasada fa inna al xasada yakulul xasanaati kama takulul naaru xotab yonent bi nee na maa ngi leen di wattandikoloo iñaan dégg nga nee na ndax iñaan day lekk jëf ju baax ji nga war a am comme safara ni muy lekkee matt gis nga safara ni muy lekkee matt yow mi iñaan gi du la jëriñ daf lay lor projet boo songo yaakaar ne mu ngi bëgg a sotti muy yàqu nga naan dañ maa liggéey dañ maa catu fekk déedéet iñaan gi nekk ci yow moo gàttandu loolu lekk ko ndax iñaan day dund bu nekkee ci yow day dund comme ni ngay lekkee di naan iñaan li muy dunde nag mooy xéewal yi war a ñëw ci yow moom lay gàttandu ne ko fuuf toog moo tax léeg-léeg nga gis jàmbaar joo xam ne day liggéey ba dee du am dara te fekk na loola boo ko waxee ñu ne dogal yàlla fekk déedéet iñaan xol bu soxor moo ko yóbbee loolu dégg nga kon na ngeen maytu iñaan baaxul lu waay yore yéene leen ko te ñaanal ko loola jikko maam alaaji abdu radiyallahu anhu daana wax ni nee na boo la ngay iñaanee waay bam lay jaral dem ci sëriñ ngir di ko sëriñtu ngir yàq loola nee na boo bàyyi woon ba guddi jàpp ba sell julli ñaari rakka ñaan ko yàlla may la ko wala mu may la lu ko ëpp te yow ki ngay iñaane mu am nga di ko iñaane boo ko ñaanelee loolu mu yore mu jikko ma ne yow bu la ci mayul mën naa am ëllëg mu jëriñ ci sa doom wala sa sët wala sa mbokk moo tax mu ne wal xasadu ak kañaan iñaan baaxul wolof nee ne iññati iññañañi ñett yooyu moo am iñaan iññati iññañañi ki iñaan mooy kan Ibrahima Gambi montor bi mu yore dama ko iñaane xoolal maa ngi ko xoore waaye sama xol baa ngi bon yéenewu ma ko su ma sañoon léegi mu yàqu am na ñoo xam ne seetlu woo boo yoree portable bu waddee au lieu ñu ne subhanallah wala kii dañuy ree bu ñuy ree sa duñ ko tey parce que yaakaar na ne portable ba yàqu na iñaano ngoog dégg nga de xam nga lan mooy iññati mooy xéewal gi nga yor ñu la koy soxore kooku soxorele na ba sonn léegi iññati nag mooy léegi nag jóg na dem wuti sëriñ pour sëriñtu la nga dof wala nga ñàkk la nga am koo booy iññati lan mooy iññañañi mooy kii dem na ci sëriñtu la lu mu amoon def na ko ci sëriñ si di la liggéey waaye yàlla di la gën a yokku say xéewal léegi nag xoolal moom xam nga lu ko desee day toog xol ba di dagg du ci man dara loolu mooy iññañañi foo ko fekk kanam gi di ñagas moo tax may wax ne bëri na nga dajeeg nit defe ni ku ñaaw la fekk ñaawul dafa soxor am na ñoo xam ne gis nga iñaan day yàq taar day yàq sa kanam léeg-léeg nga gis ñoo xam ne nii seen kanam dañ koy lemu mel ni bul nga dajeeg ñoom ñu mali xaju bul dog yooyu dégg nga de bu ko defee nga naan kii moom rafetul de fekk na kay ku rafet la mais iñaan li ci xol bi moo feeñ ci kanam gi gis nga lu nekk ci xol feeñ ci kanam dégg nga kon maytu leen iñaan dégg nga de nee na wal xasadu ak kañaan nee na iñaan baaxul wal buxudu ak mbañeel xoolal nit ki kenn du ko bañ ay jikkoom ngay bañ dégg nga de moom mbañeel bee loolu moo leen wutale kat dégg nga de yaa ngi dégg jàngoon nga fële wayub xida wayaqada ba yog yooyu waaye wal buxudu ak mbañeel boobu lim ci namm mooy lan jëmmi nit ki kenn du ko bañ wala xad karam naa bani aadama yàlla moo teral doomu aadama lépp lu yàlla bind doomu aadama moo ko ci gënal kon nit ki nu mu mën a mel waroo ko bañ Ibrahima lu tax nga bañ Aline Badara nga ne Aline Badara bakken bi moo ngand quoi booy bi dafa ñaaw déedéet xasoo ko yàlla ngay waxal noox yonent yàlla noox tuddul noox ay jooyam yu metti moo ko indil loolu
te mooy dafa fekk benn xaj di ko xool ba yàgg rek dali na xaj bi yaa ca dëgg-dëgg yaa ñaaw yàlla wax loo xaj bi ne ko pourtant binduma sama bopp waaye su ma mënoon a bind sama bopp dinaa mel ne yow noo toog fa di jooy bañ tudde ko noox dégg nga Babacar Njare dama koo bañ ndax bopp bi moo nganda jëwuma la de damay wax rek may jàngale dégg jàngale bi moo demee noonu dégg il faut ma jox exemple dégg nga xam naa sa bopp ngand na nag waaye dégg loolu déedéet dégg nga de kon wal buxdu ak mbañeel nee na wa ru'yatul fadali ak xool ngëneel alal xayri waral keneen yow nit ki am na loo amul la ko yàlla jox nga teg ci bët rek dégg nga de ay suma amoon lii ay suma yàlla joxoon lii xaraam na jullit loolay wa ru'yatul fadali ak xool ngëneel alal xayri waral keneen yow yaa ngis koo am oto bu rafet gën a ay waay lii maa ko waroon a am ko am kër gu rafet ay waay lii maa ko waroon a am ku solu ba jekk nga naan ay waay lii maa ko waroon a am ay waay kii loolu dafa xaraam ci jullit yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yonent bi nee na bu leen xool ñi leen féete kaw xool leen ñi leen féete suuf kenn ku nekk am na koo tane kon yow xoolal ci ñi nga tane bari na ko dugg ci musiba tey xool ki la féete kaw moo la ko yóbbee da ngay génn fi gis sa morom yor oto bu tooy xoola seytaane dugal sa xool ne la man maa ngi tardé ndekete kii sama morom la xoola muy dawal oto bi wala kii sama morom la xoola mu am lii su ko defee nag moo lay dugal ci sàcc wala dóor martu wala ay njuuj njaaj dégg nga de moo tax mu ne waru yatul fadali ak xool ngëneel alal xayri waral keneen xaraam na wal hamzu ak ayibal aji teew ci bët dafa xaraam xam nga mooy lan danoo toog nii bëgg naa jëw Pape Demba bëgg naa ko jëw Pape Demba ngi xam naa ne su ma waxee dana ma dégg yaa ngi dégg nga xool ma rek xoolal ma di la junjo Pape Demba moo xam ci bët laa ko defe moo xam ci ay loxo laa ko defe moo xam dama tàllal sama làmmeñ naa la xoola tubéy ji mu sol nangam di la wax yu mel noonu loolu jëw la ci xeeti jëw yi la moo tax mu ne wal hamzu ak ayibal aji teew ci bët wal lamzu ak ayibal aji fàddu ci làmmeñ ayibal aji fàddu ci làmmeñ mooy ni ñu toogee ñi rek dañ ci waa rek Cheikh Tidiane dali jóg génn moo xam fu mu mën a dem ñu naan booy bi dafa mën lekk quoi commencé ñun booy bi li muy dank mais seetlu ngeen ni muy danke mais potu cere bi da koy lekk ba pare mel ni ku musul lekk xam nga potu cere bu rëy boobu mooy du tamaate bi lay lekk à 500 cere moom lay lekk chaque jour ba pare te du tee dina reer dina añ xam nga léegi jóg na dem rek ñu commencé nekk ci kawam Cheikh nga baal ma de jàngale moo demee noonu dégg su ko defee léegi ñun kon mooy loolu mooy ayibal aji fàddu ci làmmeñ ak yeneen façon dégg nga moo tax mu ne wal hamzu damaa bëgg ngeen dégg bind bi moo tax dégg nga de nee na wal hamzu ak ayibal aji teew ci bët wal lamzu ak ayibal aji fàddu ci làmmeñ dégg nga de wala njëkk waa rek sëñ Mansour jóg génn gars yi naan non kii dafa war a ñibbi jonwaar quoi kii bi mu ñëwee fii ba léegi danoo xiif dara du des day dégaase rek te bi mu toogee mënoo koo wax naan ñun yàlla moo ñu nattu indil na ñu nattu dégg nga nee na wala abasu nee na ak fo xeeti fo yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeeti fo yi nga xam ne moo dagan mooy jël ay files daan ci fo di tàggatu sa bopp pour lan bu fekkee ne am na saay-saay su leen bett ngeen mën a jam wala nga war saw fas dégg nga de di rëppatal yooyu la yonent bi da waxoon dégg nga de ak fo sa soxna xanaa dégg nga nee na wa suxriyatu ak reetaan waxuma la reetaanu kakakakak déedéet waaye mën na cee bokk it mooy nit ki nee na asalaamaaleykum nuyoo baa nga romb ko mu sol yërey wayaf wala am nu ko yàlla bindee xoola nga xeeb ko ci loolu yaa ngi koy ree ci sa xol xoola kii ni mu mel da ngeen koy def léeg-léeg ngeen gis nit di ko ba sante ci ni ko yàlla bindee wala ci la mu sol loolu mooy reetaan
yàlla ne laa yasxar qawmun min qawmin asha an yakuna wala nisaun min nisain asha an yakuna xayran minhunna. yàlla nee na bu leen góor bu leen romb ngeen koy ree ku góor ki amaana yaa ngi koy ree te moo leen gën. bu leen jigéen romb sol yu woyof wala ci bind ngeen koy ree amaana ku jigéen ree moo la ëpp cër ci yàlla moo la gën. ndax inna allaha subhanahu wa taala inna allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. yàlla xoolul melo yi xoolul yére yi yàlla li mu xool mooy xol la xool ak jëf. inna akramakum inda allahi atqaakum kër bëri na koy ree fekk moo la gën. dégg nga nee na mu ne lan wa suxriyatu ak reetaan xaraam na wa zina ak njaaloo xaraam na. mooy sëy ak jigéen boo xam ne takkuloo ko kooku xaraam na ittifaqan. bu fekkee ne yow ci sa wàllu bopp célibataire nga moom célibataire la bu leen jàppee da leen war a dóor téeméeri yar. bu fekkee ne yéen ñaar am na ku ci marié wala yéen yëpp ngeen marié bu leen jàppee da leen war a rey. dégg nga de moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne alghina wa zina la yajtami'ani. soo bëggee am alal koom-koom bu bari déedéet boo nee na booy njaaloo dool da koy yóbbu. waaw boo bëri woon alal tey ba bëgg alal jooju yàqu xoolal nee na del fo rek del njaaloo bu yàggee alal yëpp day yàqu. dégg nga moo tax nit ki nag du njaaloo pëy ak pëy rek. nit dina njaaloo ci bët xool bi ngay xool jigéen ci di ci bànneexu yëpp ay njaaloo la. dégg nga de yooyu yëpp ci xeeti njaaloo ak yeneen dégg nga moo tax mu ne wa zina ak njaaloo xaraam na. wa nazaru ak xool ilal ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen. ndaw si daf laa romb nga jël sa bët yi rek teg ko comme nañ ko jàngale woon démb di ko xool boo xam ne xoolu bànneex la loolu xaraam na. qul lil muminina yaqdu min absarihim loolu lañ wax de mu waxaat ci beneen aaya qul lil muminaati yaqdutna min absarihinna. dégg nga de yàlla tere na kon ku góor ki di xool ku jigéen ki. dégg nga de xoolu bànneex waaye yàlla tere na ku jigéen ki di xool ku góor ki xoolu bànneex dafa xaraam loolu ci mooy njaalu ci ba tey ci mooy njaaloo bët. dégg nga de bu ñu waxee ne xool ku jigéen dafa xaraam nekkul ne ku déedéet yéen ñaar ñëpp la ndax yonenti wax na ci xadis ne la ana allahu naadira wal mandura ilayhi. yàlla rëbb na ku góor ki xool jigéen ak ku jigéen ki koy xool. dégg nga moo tax mu ne dégg nga waaw wa nazaru ak di xool ilal ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen. wa talazuzu ak di bànneexu bi kalaamiha ca waxu ndaw saa ngi wax rek ngay bànneexu ci ay kàddoom bëggatoo mu noppi nga naan sët kii baat bi comme baatu indo baat bi dafa neex xoolal aka xaraam yéen Ibrahima yàgg ngeen ko def surtout bi lii génnee tigoo sama waay la xawma day ko jënd tigoo sama waay woo benn jigéen koo boo wooy Ibrahima wala nga woo Maam Bas ñu la fa nekk communication boo xam ne du dagg mukk fekk na boobu ñu ngi am ku nu jokkalool di déglu rek dund nangoo bàyyi. dégg nga di bànneexu ca baat ba xaraam na. dégg nga de yéen xam ngeen li ma leen di wax du dëgg damay jóg dem nag ñu naan seete sëñ bi naka la xamee lii non sëñ bi moo nu jaaxal. dégg nga de nee na wa talazuzu ak di bànneexu bi kalaami ca waxu ndaw sa xaraam na. Alaaji Ibu Saaxo nee na wax ji boo ko bëggee xam léeg-léeg nga gis ku dem ci kër seeti jigéen génn di la gunge nee na mu ñëw ba ci bunt bi nee na taxaw fa nee na mu naa la kañ nga fiy dellu si man nga ko ne suba wala jour tel waaye da nga fay nekk naan seek dinaa seet am na fu ma waroon a dem nee na parce que bëggoo ndaw si dem bëggoo wax ji dakk lu nekk da nga ko fay wax. dégg nga de ngir lan waxu ndaw si moo lay daaneel. dégg nga de nee na wa talazuzu ak di bànneexu bi kalaami ci waxu ndaw sax kon ñaar yooyu na ngeen ko bàyyi xel bàyyi leen lépp xel waaye wa nazaru ak di xool ilal ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen xaraam na. dégg nga de li tax ma ñi daan bañ toogaayu mbedd bokk na ci yii
tey da ngay xool ni ñi bëree bëri dañuy toog ci koñ yi xale yu góor yu baree bari toog foo xam ne jigéen ñi di romb ñu leen di xool rek dégg nga de am na jigéen ñu wow bët tamit yoo xam ne du ñu jaar ci mbedd moo xam ne lu dul mbedd moo xam ne ay góor ñoo fa toog pour bëgg ñu leen di xool bu ko defee yow góor gu ñàkk a fayda gi nag jigéen di romb nga naan sët tët mais xoolal booy bi de doo ca yem de noo tudd xoolal ñaari masala yëpp nga boole wa nazaru ila ajnabiyati wa talazu bi kalamiha xool nga ko yemoo ca xool ba jóg nga naan ko mais noo tudd mu naan la xadi nga naan ko non ma yaakaaroon naa ne xadi bu mel ni amul ci sanc bi nangam commencé jox ma sa numéro nangam commencé di wax nee na wa nazaru ak di xool ilal ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen wa talazuzu ak di bànneexu bi kalaama ci waxu ndaw sa wa aklu ak lekk am waali naa si alalu nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci lu teewul bakkan ak a yaatu lekk ko alalu nit ki ci loo xam ne teewul bakkan da nga woote am natt ba ñëpp di natt yaakaar ne léegi ñu teggi nga ne fuuf alal ja lekk dégg nga de wa aklu am waali naa si bi xayri tiibi nafsin dégg nga de lekk alalu nit ñi ci lu teewul bakkan tamit dégg nga de loolu bokk na ci koo xam ne masalan yaa ngi ne ko dama laa bëgg a defal nangam mu yëkkati xaalis jox la nga li foofu xaalis ba lekk ko te defaloo ko dara dégg nga de moo tax mu ne wa aklu ak lekk am waali naa si alalu nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci lu teewul bakkan damaa bëgg a yóbbu leen ngeen tukki gars yi ku nekk la mu am jox la nga naan ko maa ngi leen di toppatool visa léegi mu génn nga ne foofu alal ja lekk nga alalu nit ki ci lu teewul bakkan mën nga koo rëcc fii waaye da nga ko fay ci kanamu yàlla nee na wa aklu ak lekk bi safaate aw ramm lekk aw ramm kooku xaraam na da ngay faj am na koo xam ne feebar na moo xam da nga ko war a moccal wala da nga ko war a bindal yow boo ko defee mu tane yow nga ne faaw ñu weexal la lu ko may doo ko ñaanal loolu ñu la jox noonu aw ramm ngay lekk mais faj ko ba pare booy laaj nga doog a laaj dégg nga bu dee ci docteur bi bu fekkee ne docteur bi malade bi ñëw na dégg nga de mu war koo faj moom ci boppam mu ne tànk fayuñu ma duma ko faj dégg nga de tànk fayuñu ma duma ko faj kooku bu loroo yow yaa ko lor la ñuy génne noonu di la ko jox loolu ba tey aw ramm la dégg nga diw dañ ko jàpp ni ki avocat yi nga war a layal nit ki nga xam ne dañ ko tooñ nga ne déedéet nan ma fay fekk na koo xam ne yow sa bopp xam nga ni kii boo waxee mu génn nga ne déedéet nan ma jox nangam ma wax ba ñu bàyyi ko yooyu yëpp lekk aw ramm la dafa bëri dafa yaatu dafa sakkan dégg nga ma dem moo tax góor gi nee na wa yaxrumu xaraam na alay ci jullit bi alkazibu fen wal xiibatu ak jëw wa namimatu ak rambaaj wal kibru ak rëy-rëylu wal ujbu ak yéem jëf wa riyaau ak ngistal wa sumaatu ak déggatal wal xasadu ak kañaan dégg nga de wal buxdu ak mbañeel wa ruyatul fadli ak xool ngëneel alal xayri waral keneen wal hamzu ak ayibal aji teew ci bët wal lamzu ak ayibal aji fàddu ci làmmeñ wal abasu ak fo wa suxriyatu ak reetaan wa zina ak njaaloo wa nazaru ak xool ilal ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen wa talazuzu ak di bànneexu bi kalaami ci waxu ndaw sa wa aklu ak lekk am waali naasi alalu nit ñi bi xayri tiibi nafsin ci lu teewul bakkan wa aklu ak lekk bi safaate aw ramu aw bi diini wala di diine